xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221HD kii di Pape Alé Niang di directeur général bu RTS yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci coowal grâce présidentielle bu Amadou Wuri Diallo bi daal di sàkku régime bu bees bi ñu daal di ibbiwaat dossier boobee daal di andi ay leeral jëmale ko ci lu sabab président Macky Sall amaloon grâce présidentielle boobee ci jëmm kookee di Amadou Wuri Diallo ci li ni mel coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne kookee di Amadou Wuri Diallo dañ ko tegoon loxo ci réewu Sénégal en 2018 pour trafic de médicaments ginnaaw ba kookee jëlee woon ay médicaments yu baaxul ca Guinée Bissau daal di koy dugal ci réewu Sénégal te médicaments yooyee seen njëg tolloon ci 1,3 milliard de francs CFA ci li ni mel nag kookee di Amadou Wuri Diallo yoonu réewu Sénégal daa jëloon ay daan yu tar daal di koy teg ci ndoddam daal di koy daan juróomi atu kaso yu mu war a daal di tëdd waaye tamit daal di koy amal akub amende bu toll ci 200 millions de francs CFA yu mu war a fay yoonu réewu Sénégal. waaye nag kookee di Amadou Wuri Diallo ginnaaw bu mu tëddee woon ci kaso bi lu tolloog at la ko président Macky Sall mayoon akub grâce présidentielle bi nga xam ne tegu ko woon ci dëgg tegu ko woon ci yoon ndax grâce présidentielle kuñ koy may moom mooy koo xam ne si daan buñ ko daan du daan bu garaaw waaye tamit akub prisonnier bu exemplaire lay doon te tamit lu ko war a des ci mu daal di koy tëdd ci penam warta daal di weesu 6 mois te kookee nag di Amadou Wuri Diallo condition yooyee du benn la ci daal di remplir te kii di président Macky Sall forcé woon na daal di koy may akub liberté provisoire li ni mel nag moom moo sabab kii di Pape Alé Niang daal di sàkku ngir yoonu réewu Sénégal daal di taxaw temm ngir autorité yu bees yu daal di nekk ci réewu Sénégal daal di taxaw temm ngir ñu daal di ibbiwaat dossier boobee nga xam ne dafa daal di concerné kookee di Amadou Wuri Diallo di akub trafiquant de médicaments. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.